Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw na la wax ci Maître El Hadj Diouf gannaaw bu ko Pape Ngagne Ndiaye invité ci émission Faram Facce mu yëkkati fa ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci président Ousmane Sonko jëmale ko ci askanu Sénégal ndax nee na bu nekkee président Ousmane Sonko askanu Sénégal ñooy dajale seen xaalis bi nga xam ne nii xaalisu sàcc yi ñu ngi ci xaalisu agresseurs yi wax ay wax yi ñaaw nekkoon président Ousmane Sonko. kooku matul président te dafa war a dee ci kaso bi mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. man damay dugg boo yor réew yooyu nga xam ne indi nañ fi loo xam ne mosu fee am seen moroomu bàyyi la ñu naan diw comme ay xaj di mbow. kooku man defuma manifestation de dañu may seen may dox kenn seul armée nekk ba kenn jege ma nag mais ñu taxaw diw mbow comme ay xaj loolu comme ñoom loolu lañ jël journaliste bu wax lu neex seen waajoo ñu saaga ko xam li ma lay wax maa ngi ci professeur nuyu ay ñoom Binta Diallo ñoom Astor Diop Fall mi nga xam ne dañu leen sanctionné fii ndax même ci biir rédaction yéen nii boo waxee dëgg ñu sanctionné la ndax patron bi day sanctionné ndax booy di saaga patron de presse di sanctionné ñi tudd waa ji daal dañ ko war a neexal rek moom waa ji daal moo tax prison mooy place am ndax dafa sonal Sénégal journaliste dañuy saaga leader politique yi. soo ko risé mooy lan sa bàyyi romb sa ki mun a jug sa maam. nga naan ko diw et après loo ci am. ok d' accord léegi lan lañ ci am dinañ ci ñëw xam nga dinañ ñëw ci. réewande ko bees googu. d' accord maître dinañ xale yu buccatiku réew. d' accord ba dof. maître dinañ tekki wuñ dara mel ni ay xaj di mbow. d' accord maître. mooy yéen. dafa désolé waay. caution bi ma teg ci sama bët teg ci sama loxo mën a wax askanu Sénégal ni gis naa maanaam quittance bi 30 millions yi mat na ndax loolu di nga ma ko mën a leeral bu ñu eggee ci li nga xam ni mooy parrainage bi. waaw naa la mën a leeral. d' accord c' est bon loolu am na solo alors léegi maître caution bi moom nu mu yembe parce que ñii damay dégg ñu ne seen i ndaw joxe nañ ko ñii naan seen i femme joxe nañ ko ñii naan nii lañ ko joxee caution bi nu mu mate. parce que ñooñu war ñoo laaj réew mi bu dee da ngay yaakaar jigéen ñeeg ndaw yeeg commerçant yeeg jaaykati drogue yeeg rekkati nit yi pour ñu jox la xaalis pour nga nekk candidat mais yow da ngay yabaate yow boo demee ba ne candidat nga rek war nga téye loo xam ni ci xaalis pour bu ñu la laaj nga fay mais ci mbooloo pour bu ñu la parrainage nga de maa ngi nii da ngay pare ci côté yëpp. d'accord. waaye naan lancé na appel ko disé leen pour man waaye yow bu dee loolu rek moo fi des kay yow waroo dem parce que ku la abal gët fu mu la xooloo ngay xool bu dee ñii ñoo la jox ne demal ëllëg mais ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura. d'accord doo mën a yemale Sénégalais yëpp. maître kon yow yaa génne xaalis bi ci sa poche joxe ko caution. ci la wóor. d'accord d'accord maître loolu nga wax de leer na. maa ngi ci télé bi. waaw. bu amee kenn ku ne jox na ma dërëm pour caution bi na ko wax. ok te barke alxuraan ak sama tray bàmmeel amul ko jox ñaar dërëmam ci monde bi waxuma Sénégal ci monde bi ni ma maa ko participé sa caution. mais maître. waaye man pare woon naa démb tey soog a ñëw. d'accord maître. buur rek lay def. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Maître El Hadj Diouf yëkkati na ko en tant que nit ki nga xam ne nii nee na dafay yóotu baatu askan bi mooy adressé askanu Sénégal ay sàcc ay agresseur nee na ñooñu ñooy dajale seen xaalis di ko jox président Ousmane Sonko pour mu mën a joxe caution yow nit ki nga xam ne nii yow nee nga da nga bëgg a doon président de la république même bu nekkee dëkk bi dafa am ay sàcc am ay agresseur sax yow ñooñu yaay seen président ñooñu da nga leen war a xoolee beneen bët bu dul bët bi nga xam ne nii di leen wax ay sàcc ay agresseur yow matoo sax chef de quartier sàkkantuma nga ne président de la république nga bëgg a doon président Ousmane Sonko mi nga nekk nii di xas moo la gën ki la gën moo la gën a jub moo la gën a wóor moom lañ yaakaar moom mi nga xam ne nii mooy président Ousmane Sonko mooy benn nit bi nga xam ne nii biir Sénégal taxaw na ne liggéey naa 15 ans impôt et domaine te génn naa fa kenn musuma corrompre musuma jël xaalisu jàmbur képp ki nga xam ne ni mus nga ma jox xaalis taxawal nga wax ko boobu ba léegi kenn musul taxaw ne président Ousmane Sonko corrompre naa ko te yow loolu noonu président Ousmane Sonko wax yow sañoo ko wax
ndax xam nga bu baax a baax ne boo ko waxee di nga gis kenn ku génnee dossier wala kenn ku nekk wax dara ndax président Ousmane Sonko sénégalais yi ñoo ko bëgg ndax c'est la première fois ñu gis ci histoire politique Sénégal ay sénégalais di dajale seen xaalis ci xaalis bi nga xam ne ni kenn laaju leen ko ne yow diw ñun ñoo lay votel diw ñun ñoo lay investir diw ñun ñooy financer say projet yi pare nañ pour lépp lii kenn mosu ko gis biir Sénégal yow boo sañoon nga am ko yéen soxor moo leen jàpp iñaan li ngeen bëggaloon président Ousmane Sonko boobu ba léegi mënoo leen ko am dossier xeetu procès bu dul xeetu procès boobu ba léegi président Ousmane Sonko sénégalais yi dañ koy gën a bëgg li ngeen koy gën a teg ay métti di ko gën a def ay naqar sénégalais yi di ko gën a bëgg yow nag moom chef de quartier sax mënoo ko doon ndax yow sénégalais yi nawlootuñ la sénégalais yi amatuñu ci yow benn kóolute amatuñu ci yow benn cofeel da ngay sonal sa bopp rek bu nekkee ñetti nit yi nga xam ne nii ñoo génnoon keroog di la gàttandu moom nga yaakaar na ne ci nga mën a jaat pour jël réew bi yaa ngi nax sa bopp sama gars yi nañ leen seetaan vidéo bi Maître El Hadj Diouf nee na moom fu mu dem nit yi dañuy génn di ko gàttandu moom xamul na ne dafay nax boppam rek yow chef de quartier sax doo ko doon. alors mais nag koo xam ni. waaw xoolal lii kii ndax moom war na laaj réew mi wala war ko laaj. maître lii compliqué na de lii ngay wane nii. waaye lii xoolal ji ko ceeru rek fu mu dem nag lii la xoolaatal bu baax xoolaatal yii image nga wax yii nii. waaw. ah mais maître lii doy na waar de. lii lu lay wane. ah non mais lii ah bon. ci parrainage ma bàyyi ñi seetaan même pas parrainage. non ma bàyyi ñi seetaan ñu apprécier. parrainage xoolal mbooloo yi toppal foo dem dëkk boo dem pour parrainage yi toppale nii xanaa dëkk bu am nga parrainage bu doyal xool foo taxaw rek mu feesee nii nga jàll ci beneen mu gis image change gis nga de xoolal bii ñooro la. ça va arriver ku parrainage simple rek dëkk bi mobilisé pour teeru la mais nag ku nekk campagne électorale te kaay loo ñu xamul mooy benn oto laa yore parce que bëgguma ñu dem wàññi ci mbedd bi gis nga ñoom candidat yooyu yóbbaale junniy oto ñu sànni ay lacrymogène dañoo occuper la voie publique man benn oto cunni mag sama chauffeur amul sa garde corps xam nga lu tax maa def choix bi de dañ ni l'élection présidentielle xoolal Omar Thiam ndeysaan ñu ngi ko téye te deful dara ndeysaan ñoo ànd ak kosi ñoom ñu taal benn rab ndayam li du réew waay mais doon Sénégal moo metti ndayam lañ naan ñu mënoo sant mën a wele. Maître El Hadj Diouf bu nekkee ci sa ñetti nit yi nii nga yaakaar pour jël réew bi yaa ngi nax sa bopp Pape Ngagne Ndiaye mi la invité sax munoo ko convaincre bi mu gisee nit sax ay reetaan daf ko jàpp bàyyi sa xel bi ngay foowee te nga bàyyi président Ousmane Sonko du sa morom président Ousmane Sonko 2024 incha allah mooy doon président te yéen ñëpp di ngeen fay bor bi bu yeboo mu leer leen li tax ngeen bañ président Ousmane Sonko bokk élection yi xam ngeen ko bu baax a baax te loolu noonu bu dul président Ousmane Sonko di Bassirou Diomaye Faye dinañ leen fay loo bor bi lépp li ngeen teg sénégalais yi ci ay métit depuis 2020 ba léegi lépp li ngeen teg sénégalais yi ci souffrance sénégalais yi dinañ leen ko fay dinañ leen yóbbu à la justice bépp problème bi ngeen teg sénégalais yi lépp li ngeen xam ne ni def ngeen ko te tegoo leen ko ci yoon di ngeen ko fay sénégalais yi sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.